assalamualaikum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar tey même dañoo ñëw ci waaro précisément fii si Djéri ji fet si ñoo xam ne fii di ci bay ci bay lañu yaakaar it ci bay seen seen famille fii nii taw la wax na contexte ay ñaag yi def lee ndaw ñu ngi yëg ci ñaag def par sant wala par sant liggéey daan fa doole dundal sa famille waaw moom nag li mu wax mooy état bi nag moo war a ñëw jàppale ñi nga xam ne moom di góor góorlu di daan seen doole te jël xaalis réew mi dugal ko fiñ ko war a dugal. Waaw mbokk yi ki ngeen di gis nag ñu war a fas yéene interview mooy ki nga xamante ni fii nii mooy Mbaye Bouto moom nekk ndaw li nga xamante ni gëmul Barça wala Barçaq lu mu gëm nag moom mooy toog ci réew mi liggéey ci réew mi daan sa doole waaye nag dafa am li nga xamante ni fii nii moom nee na loolu la yaakaar ci autorité sénégalaise yi muy bëgg lancé appel kon ñu déglu Mbaye Bouto. Mbaye Bouto lu la bëggoon laaj mooy yow mbay mi fii dox na mais est ce que état bi dugal na ci loxoom. Waaw laaj nga ma li nga xamante ni dana neex a tontu ndax tey loolu comme nga laaj dama siy sawar pour tontu si. Waaw xam nga tey Djéri ji ay jamono demoon na ba nga xamante ni ñëpp dañu tawoon dem ñu bàyyi fay bayum Djéri léegi ñu siy dem ñun boobu ñun ñoo ngi toog fii nekk ci ndaw bañ a xaaj ñu bàyyi jamono ay benn taw lay am mu arrêté li nga jiw li du yegg nga mujj bàyyiwaat teewul ñu siy dem di si dem di si dem ba yàlla tey def ndox di ñëw nànk-nànk. Waaw tey nit ñi sundee wax naan jeunesse dagana nangu wuñu liggéey jeunesse dagana nangu nañu liggéey wante duñu amul moyen moo tax yu bëre ñame wuñu risque jël risque di ko def. Ndax tey Djéri ji fii donc ne ni lu ñuy bay fii yëpp suñu doole rek nuñuy demee. Soo gisee jeunesse dagana dem ba nga xamante ni lu si ëpp fii ñu fee bay xaal mooy moyen bi nañu am. Ndax tey amuñu semence état joxuñu si semence te tey bëgg nañu semence état duñu ko dimbale état war nañu jàppale si semence. Waaw léegi man li ma lay laaj mooy état bi mi ngi jox ay semence si yeneen dëkk yi léegi ñu bëggoon laaj dafa fekk ne dagana dafa bokkul ci dëkk yu ñuy jox ay semence wala ñu ñuy jox semence yi ñoo koy jël détourné ko def ko leneen. Waaw xam nga daganam xam naa ni mën na si bokk wala tamit mi ngay ñëw te ñun gisul. Ah ok wante nit soo demee ba di joxe dara. Da ngay dem seeti ñi nga xamante ni ñooy yëngu si loolu. Nga jox leen ko. Su ko defee ñoom ñu xool lu nu def. Yaa ngi dégg sedd lekk seen biir. Wante soo demee jël ko jox ko ña nga xamante ni ñoom gëmuñu bay bi. Nga jël jox leen ko nga dem jox ko ñeneen. Ñu koy dem jaay wala ñu def ko leneen dem foo yi jëkk. Da ngay seeti ña nga xam ne ñoo yëngu si loolu nga jox leen loolu ñu séddoo si seen biir. Waaw ndax tey pour l' instant nii bëgg nañu ay matériel agricole amuñu ko. Soo gisee ñuy déqitee suñu loxo nii yëpp. Ñàkk matériel agricole yi ñëwu fi. Ndax tey suñ si jotoon état suñu si jàppale woon. Mbay mi dana yaatu. Ndax tey pour l' instant nii gerte gi macha allah wante suñu amoon moyen gerte gi dana gën a yaatu. Ndax ku nekk xam nga ni mbay mooy dundal dëkk. Dëgg la tey dagana fii. Su mbay mi doxoon. Kenn du dem fenn kenn du dem di dugg si gaal yi wala di dem di dugg si leneen la nga xamante ni. Du sa wareef. Waaw. Waaw kon buñ jugee ci mbay xanaa ñu laaj Cheikh moom tamit ma am ay kàddu yu mu sànni par rapport rek li mbay mi wax. Waaw beneen bi dafa am leneen li nga xamante ni dama ko si bëgg a sànni mooy tey ren. Sax yi sonal nañu trop. Te tey bëgg nañu état jàppale nu si sax yi duñu sonal trop daanaka tool yi si bëri ñoom ñoo ko yàqu. Soo gisee gerte gi dem ba toll fii mooy gerte gi dafa weex mënuluñu ko dara noonu mu tooyee noonu duñ si mën dara duñ ko ñeme. Wante xaal yi soo gisee dox bi demeewul noonu mooy sax yi si xaal bi nañu gën a aay ak si ñebe ji. Te tey fii yëpp lu nekk mën na fi ñor xaal mën na fi ñor dugub mën na fi ñor xaalu tubaab bi yëpp mën na fi ñor lu nekk mën na fi ñor ay pompiteer encore tamit bëgg nañu
ñu nous ay forage ñuy bay nor ak nawet deug la tay souf bi souf gënuko tay Allah baangi ni yaatu Allah baangi ni yaatu ma sha Allah tay li souf gënuko tay lool ñu maangi mo gën tay suñu doomaanu dagana ya nga xamanteni ñom la Yalla wërsegele ñu yor seen teranga nonu xol ñu bëgg ñu bay ñu xol ñu jappalé len mo gën ndax tay gis na ni tay politique bu ñuy politique bi ñu ci xol mbay mi jappalé jeune ñu liggéey mo gën tay nit soté diga may xaaliss ah mu dem foye ji ka lek mu jéx su ko liggéey dafa delu ci wa soko féké nak ci la nga xamanteni mu lool lay liggéey ka jappalé ka ci su ëllëgé dana jappalé kenen han jappalé bop jappalé ñaari wa tan man lool moy solution bi nak kon lu lay mujjé laaj rek moy kon yow gëm nga ni Sénégal pour mu jëm kanam il faut ñu jappalé baykat yi bay rek nanu mën def Sénégal bi ay dëgg tax tay Sénégal amul dara lu dul mbay tax tay loolu yëpp moonu war amul kon ko may mbay ba so ay ñu ngi leen di jaajëfal di wax ni lool may appel bi nga xamanteni lancé nako ci autorité sénégalaise ak autorité daganoa fi kon nañu jappalé ñi nga xamanteni ñoy baykat yi seen yi nga xamanteni am nañ jom ñu dañ tan seen doole ñu jappalé leen ngir ñu mëna dimbali réew mi suqali réew mi ngir Sénégal mu jëm kanam.